sëriñ di ko ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér gu yaram tey nag sama mbokk soxna yi dañ fee ñëwoon ngir indi fi ay masala yu am solo ci wàllu diine. bismillah soxna Ndeye Kane. soxna Ndeye Kane dañoo bëgg nga limal ñu ay mbir yoo xam ni dañ ko sib ci julli di sàkk ci njàpp jël mbokk yi ñu ànd ak dal ak teewlu bu baax a baax masha Allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. soxna May maa ngi lay fay sa nuyoo di la jox sa wàccuwaay di ndokkeel bis bi tedd bi di bisub alquran di bisub xam-xam masha Allah. soxna May sa laaj bi am na solo lool. yi nga xam ne nag dañ koo sit si njàpp mooy ngay jàppoo si bërëb boo xam ne dafa am sobe, maanaam daal bërëb bi ngay jàppoo laabul, wala ngay wax ay kàddu si jamono yi ngay jàppoo, maanaam daal ngay jàpp di wax, loolu dañ koo sit si njàpp. te duñuy raxas nga raxas ko lépp ñetti yoon, loolu dañ koo sit si njàpp. masaa sa bopp daal di masaawaal sa doq, loolu dañ koo sit si njàpp. wuñu seexawal fi ngay jàppoo donte sax da ngay jàppoo fi bërëb bu wéet wala bërëb boo xam ne dafa lëndëm, loolu dañ koo sit si njàpp. maanaam daal booy jàpp di feeñal say xawra, loolu dañ koo sit si njàpp. masha Allah soxna Ndeye waxtu bi dafa nga waxaat waaye xaw na kon ñu gën koo yaatal ba mu yaatu masha Allah. soxna Ndeye Fatou ñu egg ci yow. soxna Ndeye Fatou koo xam ni daa tëdd ci bëccëgu weeru koor di nelaw yeewu gis ay yérem tooy, soxna Ndeye Fatou kooku su yeewoo ndax kooram day yàqu wala du yàqu. waaw soxna May maa ngi lay fay nuyu maa ngi nuyu ñi fi tooy ñëpp di leen jox seen wàccuwaay. salaat bi nag am na solo lool. koo xam ne daa tëdd ci bëccëgu weeru koor di nelaw mu gént di jaxal kooram baax na yàquwul, moo koo xam ni daa am janaaba sanguwul ba toog jot kooram baax na. masha Allah sukkuran lakki soxna Ndeye sa tontu leer na masha Allah. soxna Xadi jigéen goo xam ni daa dem ba ca diggu waxtu wa sooga am ngan, maanaam julliwut tisbaar ak takkusaan diggante 17h30 wala ba 6h. soxna Xadi kooku lay atteem ndax fay ñaari julli yi war na ko wala waru ko. soxna May maa ngi lay fay nuyoo di nuyu mbooleem fi teew ñëpp. waaw jigéen bi nga xam ne julliwut tisbaar ak takkusaan, maanaam ba heure bi nga wax 5h ak 6h mu soog a gis ngan, ñaari julli yi ko waroon waratu ko, maanaam wàcc na ko ndax dafa gis ngant te heure ba jeexagul. masha Allah sa tontu leer na sukkuran laaj bi. soxna May yees ci yow moom li ma lay laaj bu bari ndax kaas bi xaw a xat dañuy njëkkante ak moom. soxna May sàkki julli ñaata la? waaw soxna May maa ngi lay fay nuyoo di nuyu mbooloo ma ci teewe ñëpp. sàtt yi julli dañ koy seetalee ci ñaari xaaj, mooy sàtt yi koy waral ak sàtt yi koy wéral. sàtt yi koy waral nag juróom la. bi ci njëkk mooy nekk ab jullit, ñaareel bi mooy mat mukallaf, ñetteel bi mooy am xel, ñeenteel bi mooy dugg waxtu wa. masha Allah soxna May ko dëkk li ma rek sàtt yi koy wéral. sàtt yi koy wéral tamit juróom la. bi ci njëkk mooy laaj ci toj, ñaareel bi mooy laaj ci sawe. masha Allah sukkuran lakki sa tontu leer na. soxna Aysa jigéen guy nampal li ñu faral di seetlu ci ay yére mooy dafay faral di am sobe. waaw yére yooyu soxna Aysa mën na koo jullee wala déet? dañoo bëgg nga dool ñu ay leeral ngir nit ñi mën cee jariñ. asalaamaaleykum wa rahmatulah soxna May maa ngi lay fay nuyu di nuyu mooram mi fi teew ñëpp. salaat bi nag am na solo lool. mbokk yi nañu xam ni lislaam diina la joo xam ni diina ju woyofal ay mbiram la, maanaam tëralul ay mbiram ba nit ñi duñu ko man wala ñu koy def ànd koog ay coono yu méttee métti. kii nàmpal ab xale sobe si nga xam ne moo ko takk, maanaam sow xale bi nga xam ne moo ko takk des na ko jéggal ci kaw nag farlu na
bu baax a baax di wattandiku sobe si bu dee farlu na am lu ko takk ci sobe si des na ko jéggal sopp nañ nag wut ab yére boo xam ne moom lay sol di ko jullee. macha allah comme ni ko soxna Asi waxee rek l'islam moom du leen kenn lépp ñëpp lu ne ku ne ngi ci macha allah soxna Ndey koo xam ni daa jàng Fatiha dal koy jàngal maanaam dafa baam Fatiha soxna Ndey kooku lan mooy àttee. soxna Asi sa laaj bi am na solo lool koo xam ne nag Fatiha da ko jàng ñaari yoon su fekkee jàng li ko jàng bamtuwaat ko su fekkee daa juum def sujjóot ba'da salaam waaye nag bu fekkee bamtu gi ko bamtuwaat moo ko tey kon kooku julleem dafa war a yàqu. waaw ki nga xamante sii ni da cee bàyyi benn aaya nag kooku lan mooy àtteem. koo xam ne nag da doon jàng Fatiha daal si bàyyi benn aaya kon kooku def sujjóot ba'da salaam ndax kat dafa wàññi. waaw ki nga xamante sii ni da cee yàq ñaari aaya wala ñetti aaya wala ëpp ñetti aaya kooku lan mooy àtteem. koo xam ne da doon jàng Fatiha daal si bàyyi ñaari aaya wala lu gën a bëri ñaari aaya kon kooku julleem yàqu na ndax kat Fatiha nag suñu ko ñàkk mu mat. waaye ki nga xamante fii ni jàng muy wéru maanaam ni ñu koy jàngee moo baaxul kooku tamit lan mooy àtteem soxna Ndey. koo xam ne nag day jàng Fatiha di yàq baadi maanaam jàng mu leerul kon kooku julleem yàqu na ndax kat Fatiha dañ kaa war a jàng mu leer jàng mu set ndax kat Fatiha moom si farata la si julli gi bu Fatiha bu wéru rek julli gi du wér. macha allah kon daal sama mbokk jigéen yi li ma leen dénk di ko dénk sama bopp mooy ngeen farlu ci Fatiha di ko mokkal bu baax a baax ndax Fatiha kat faratal ci julli yéen ñi nga xamante si ni da ngeen koy jàng di ko yàq nag ñu ngi leen di soññu ci ngeen gën koo mokkal bu baax a baax macha allah soxna Ndey Faatu lan mooy kàbbaru armal. waaw soxna May sa laaj bi kàbbaru armal nag mooy nga wax allahu akbar. waaw bu fekkee ni da ngaa wax allahu ajal wala nga wax allahu azam kooku lan mooy àtteem. bu fekkee da ngaa wax allahu akbar wala nga wax allahu ajal baaxut li gën daal mooy nga wax allahu akbar. macha allah soxna Ndey koo xam ni da doon julli maanaam tisbaar mu ñëw ba ci ñaari rakka yu mujj yi daal ci baamu faate daal ci jàng saar kooku lan mooy àtteem. waaw koo xam ne doon julli tisbaar mu ñëw ba ci ñaari rakka yu mujj yi mu dooli ci saar kooku sujjóot du ko war waaye li gën daal mooy mu bañ koo jàng. macha allah sa tontu leer na soxna Xadi koo xamante fii ni dafa am ngànt kooku lan lañ koy tere. waaw soxna May ku am ngànt dañ koy tere mu julli waaye dañ koy tere mu woor dañ koy tere mu tawaaf dañ koy tere mu jàng alxuraan waaye bu fekkee ne ki nga xam seen day jàng alxuraan jigéen ki nga xam ne day jàng alxuraan kooku may nañ ko mu jàng alxuraan ndax dañuy bañ mu fàtte. macha allah kon daal mbokk yi jigéen bi nga xam ni dafa amee ngànt may nañ ko mu jàng alxuraan macha allah yal na yàlla barkeel soxna May yow moom li ma lay laaj bari ndax temps bi dafa xaw a xat te dañu njëkkante ak moom soxna May faratay njàpp ñaata la. soxna May sa laaj bi am na solo lool sarti julli juróom-ñaar la faratay njàpp juróom-ñaar la. soxna May juróom-ñaar li ma nit ñett parce que juróom-ñaar dafa xaw a bari. bi ci njëkk mooy yéene suñ ko waxee mooy nga fas sa làmmiñ yéene dañ ko fas ci làmmiñ dañ ko wax ci xol. soxna May fas suñuy njàpp ñaata la. faratay njàpp juróom-ñett la. li ma nit ñeent galaxndiku ak saraxndiku ak piiru ak delloo masaabu. macha allah shukran laki soxna Aysa lan mooy baxda salaam. soxna May baxda salaam mooy boo taaye bu mujj ba sëlmal da ngay sujjaataat li nga ñaari sujjoot toog taayewaat daal di sëlmal. macha allah soxna Asu lan mooy baxda salaam lan mooy xabla salaam. soxna May xabla salaam mooy boo taaye bu mujj bala ngaa sëlmal da ngay sujjootaat li nga ñaari sujjoot toog taayewaat daal di sëlmal. soxna Asu lan mooy waral xabla salaam. soxna May baxda xabla salaam li koy waral mooy nga wàññi sunna wala nga boole yokk ak wàññi. soxna Asu lan mooy waral baxda salaam. soxna May baxda salaam li koy waral mooy
yokk farata wala nga yokk sunna. macha allah kon nag mbokk yi dañuy tàggatoo kon bu ko defee dañuy jox soxna Ndeye Kane mu tàggatoo ak mbokku jullit yi. mbokk yi xam naa li may tëjee sama kàddu nag mooy di leen dénk sama bopp te tamit di leen dénk li nga xam ne Sëriñ Tuuba daan na ko dénkaane ndax kat boo demee si téere bi mu naan naxju mi nga waaye naan wala takun fii kulli yawmin taarikan taalluman summa ihmal bihi naasika maanaam daal bul bàyyi benn bis di jaar ci semaine bi te jooro bind dal su xam-xam doonte sax ñaari baat la wala ñetti baat boo demee si téere bi mu naan naxju Sëriñ Tuuba mi ngi waxaan naan xam-xam day dund am xol comme ni nga xam ne noonu lay leeralee xol Sëriñ Tuuba boo dem si nañ la nga fekk Sëriñ Tuuba naan xam-xam day leeral ab xol comme ni nga xam ne noonu lay leeralee xol koo xam ne dafa silmaxa képp Sëriñ Tuuba mi wax naan képp koo xam ne dangaa bay jàng ci sa ndaw soo màggee ak rëcc bu mag dana di ko ci sa jamonoy mag moo tax mi ngi koy waaye ci téere bi ñu naan nooju fal ma yu xal bi man taxalluman yu nawirul xal ba kamaa yajidul xama. macha allah soxna Ndeye sa kàddu rafet na macha allah kon bu ko defee dañuy jàll ci ku ñuy wax soxna Ndeye Fatou mu joxe kàddu bu mujj. waa soxna May li may tëjee sama kàddu mooy di leen soññi sama bopp rawatina suñu mbokk soxna yi ñu wattandiku di sànku suñuy waxtu ci loo xam ne amul njariñ ndax kat ñun nag ñi ngi sànku seeni waxtu ci whatsapp ak tiktok rawatina internet ba duñ julli duñ jàng alquran te bañ a fàtte ni yàlla dañoo bind ngir ñu jaamu ko wa maa xalaqtu jinna wal insa illa li yaxbuduni te soxna Jaara mi ngi yaakaar di ko tiitaroo ay waxtoom yépp da koo jeexalee ci liggéeyal nit ñi ak jaamu yàlla kon boog war nañu jaamu ko bu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullah. macha allah soxna Ndeye sa kàddu gu mujj rafet na kon dañuy jox Soxna Xadi rek mu wax kàddu gu mujj. kon mbokk yi xam naa li may tëjee sama kàddu gu mujj mooy di dénk sama mbokk jigéen ñu muur seeni kër ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu ko digal jigéen nag léppam xawra la ba mu def xar kanamam ak ñaari tenkam l'islam nag dafa jox jigéen valeur te bokk na ci ay valeuram mu muur ay cëram su ko muuree nag nga xam ne am na valeur waaye su ko muurul nga xam ne ñàkk na valeur wasalaamu aleykum wa rahmatullah. macha allah soxna Xadi sa kàddu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax kon bu ko defee dañuy jox soxna May mu wax kàddu bu mujj. assalaamu aleykum wa rahmatullah li may tëjee sama kàddu mooy di leen dénk sama bopp bu baax ñu farlu ci julli juróom ndax xat ñu bëri ci nit ñi dañ kaa xaw a sàgganee rawatina sama mbokk jullit wasalaamu aleykum wa rahmatullah.